أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. لي يقود علم من تقدموا ومن تأخروا وتبدو الخدم. هاد هدى الجميع دون الشك وقاد لي كشفا أذال الشك. حباء من ليس يموت سرمدا ليتوجه بمدح أحمد. محمد خير البرايا صلى عليه بتسليم باق جل. mbokk jullit yi mbokk taaliba yi ginnaaw bañ sant yàlla subhanahu wa taala ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu fas yéene àndaat ak yéen waa atub Serigne Sam Mbaye ci seen émission bi nga xam ne baaxoo nañ koo ànd ak yéen ñu jëmale ko ci diine ak jamono bi maanaa temps ak diine maanaa temps nan la ko lislaam gisee ak doomu aadama bi nga xam ne mooy dund ana nan la war a jeexal ci tempsam. xam naa tey sunu waxtaan foofu nañ koy jëmale. sunu waxtaan ba le passé wax nañ leen lan mooy temps ba résumé ko ba ngeen xam ko. incha allahu taala ñu ànd ak yéen ci émission bi. mbokk yi kon ñu daal di dellusiwaat ci ñaareelu tomb bi. mbokk yi ba tey il faut jaam bi dafa war a xam li ko indi ci àddina mooy tax temps bi muy dund lépp dana ko jeexal ci li koy jariñ. ndax kat ñun borom bi daf ñoo indi ci àddina waaye li nga xam ne mooy suñu mission mooy ibada. wa ma xalaqtu jinna wal insa illa li yaabudun. yàlla kat bam ñuy sàkk ibada moo tax mu sàkkunu. kon temps bi ñuy dund ngalawaay bu ñu ko sànk nañ ko jeexal ci loo xam ne daf ñuy jëriñ ëllëg. mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci làmmiñam wax ne ku ne ci yéen xam na lañ ko war a laaj ëllëg yawmal xiyaam. laa tasullu xadama abdin yawmal xiyaam xatta yusalu an arbain xisaalin an umrihi fi ma afna. ku ci ne des na ko laaj ana yow su dund gi foo ko jeexal, sa temps bi ci lan nga ko jeexal. wa an sababihi fi ma abla, sa ndaw gi foo ko rappale ana ci lan nga ko jeexal. wa an maalihi min ayna iktasabuhu wa fi ma anfaqa, sa alal ji foo ko faggoo ak foo ko def. wa an ilmihi maaza amila bi, sa xam-xam bi ana lan nga ci daan def. allahu akbar. mbokk yi am na koo xam ne du yëg ne mukk yàlla defal na ko xéewal. xéewal yi ko yàlla defal du yëg ne mukk am na njëriñ ci moom lu dul da koo ñàkk. saa bu ko ñàkkee rek xam ne am na njëriñ ci moom. mooy ki nga xam ne njëriñoo xelam mooy maata saw xiyaatam yi muy ñeme ndax saf na xorom kaane gi demee noonu jàpp ne amul njëriñ ci moom. kañ la koy xam? bu siburoo. bu siburoo rek lay xam ne kon lii kon ndekete am na njëriñ ci man. mbokk yi da ngay gis koo xam ne bëtam yi du yëg ne mukk am na njëriñ ci moom lu dul dafa gis koo xam ne dafa gumba kuy làmbutu kuy jéggub tëli muy soog a xam ne ka ndekete am na bëtam yi ko yàlla defal am na njëriñ ci moom. nga gis koo xam ne reen yi mu am xol bi mu am lépp bu ko commencé ñàkk rek wala mu tàmbalee am ay problème te lay door a yëg ne kat kii kat yàlla joxoon na ko xéewal waaye da ko caa santul. ñaareel ba mooy ki nga xam ne xam na ne xéewal gi moom am na waaye problème am mooy xamuñu xéewal gi fu mu jóge. dañ koy daal di delloowaat seen bopp. ñooñu nag seen njiit mooy xaaruun lu mu waxoon qaala innama utituhu ala ilmi min indi. soo ko daan wax sarax ñu mu ne man ma góorgóorlu ba amal ko sama bopp nga naan ma sarax ma. dem leen ngeen liggéeyal ko seen bopp. jàpp na xéewal gi moom ci moom rek la jóge. jàpp ne yàlla defal ko xéewal moom moo ko liggéeyal boppam. waaye loo ca gis
fa xasafna bihi wa bidaarihi al ard këram lañ boole sóob ko ci suuf. allahu akbar. mbokk yi kon yow mi dund bu la yàlla joxee taraanga na ngay sant yàlla di ki def lu neex borom bi. sa cër yi na nga kiy def lu neex borom bi. sa gis gi na nga kiy def lu neex borom bi. loolu kat mooy dolloo yàlla jukkal dëgg-dëgg. mbokk yi benn xadisa ngi ayxul buxaari muslim ci waa banu israil mu ne ñetti nit daf caa amoon koo xam ne ku ñuy wax aqra ak abras ak amar. abras moom malaayika mi daf koo ñëwal ne ko yow loo gën a bëgg. abras nag mooy ku gaana. mu ne ko lan nga gën a bëgg yow abras. mu ne ko xanaa wér ndax sonn naa lool ndax ñi ñëpp ngi may daw. waaye malaayika mi laal ko rek ci kàttanug yàlla yaram woo niis lool rafet lool mu wér pëng mu ne alhamdulillah. mu ne ko loo bëggaat mu ne ko xanaa ay gileem daal bëgg naa ci lu takku. waaye mu jox ko gileem yu doy def leen ñuy ëmb ko jur. mu romb ko fa dem ca ka nga xam ne moom nañu wax al aqra mooy ku leel ka dafa leel ba ca ndong la amul karaw. mu ne ko yow loo gën a bëgg. aqra ne ko xanaa karaw. waaye mu raay ko rek ci kàttanug yàlla karaw ga fees dell ca bopp ba. mu ne ko loo bëggaat mu ne ko xanaa nag yu bari bëgg naa si daal. mu jox ko ay nag yoo xam ne dañuy ëmb ko jur rek. mu rombe ko dem ko ci ama bi mooy gumba gi. mu laaj ko mu ne ko yow ana loo gën a bëgg mu ne ko xanaa gis rek xàmmee couleur yi nu mel parce que bari naa alal lool bari naa ay immeuble lool am naa ñeenti soxna waaye ku ci nekk xawma sab taar nu mu mel man daal bëgg naa gis. waaye malaayika mi laal ko ci kàttanug yàlla ama bi daal di tàmbali waat di gisaat. mu laaj ko ne ko ak topp lan mu ne ko ay xar ay jur daal lu ma ci am doyuma. waaye mu daal di koy jox ba mu doyal ci sëkk. waaye malaayika mi toog ay at malaayika mi dellusiwaat ci ñoom daal di njëkk ca ka ñuy wax mooy abras bi mooy ka gaane ka. mu romb ko ne ko man day ibnu sabillah maa ngi nii aw ma paas te maa ngi nii xiif naa lool ma bëgg na nga jox ma ci xéewal gii na nga xam ne moom la yàlla jox nga dimbali ma si. mbir mi nga xam ne moom na la yàlla xéewalal bëgg naa day nga jox ma ci nga dimbali ma ci. waaye mu jàndiku ne ko ban yàlla lii nga xam ne maa ko liggéeyal sama bopp maa ko doon ci sama maamaati maam fàtte yàlla. allahu akbar. malaayika mi ne ko yow da nga xamul rek daal koy limal fa mu jaar ak moom fépp. waa ji ne ko déedéet. mu ne ko malaayika mi ne ko bu fekkee ne li may wax du dëgg alal ji nga xam ne moom nga yor yàlla na ko yàlla nangu léegi. waaye ba mu ko wonee ginnaaw rek mu melaat nam meloon gaane ga daal di dikkaat amatul dara. kon kooku daal santul yàlla ca lañ ko defal. allahu akbar. waaye mu romb ko dem ci aqra mooy kaleel ka jaar ak moom fakkee jaar ak moom. waaye mu won ko ginnaaw alal ji dem. mu dem ci amba ba muy gumba gi. amba bi ne ko wallahi li nga wax noonu la demee noonu la ko yàlla dogalee. yàlla day maa ngi koy sant yàlla bu baax ndax kat aw ma woon dara aw ma woon ay bët moo ma jox ay bët damay gis aw ma woon alal moo ma jox alal. malaayika bi ne ko dangaa góor rek ndax jaar naa foo xam ne fii ma jaar ak yow am na ñu ma fa jaar ak ñoom waaye bi ma ñëwee dañoo weddi yàlla dañoo weddi xéwalug yàlla yaarifuuna nicmatallahi summa yunkiruunaha dañoo xam xéwalug yàlla ba noppi yàlla defaloon xéwal ba noppi ñu wàññi ko weddi ko. yow nag melo noonu daal di jël alal ju bari dolli ko ko. allahu akbar. mbokk yi kon nañuy sant yàlla ci li ñu yàlla defal ci ay xéwal. cant gi nag mën naa nekk ci anam gune ngay dimbali waate ci anam gune. mbokk yi doomu aadama bi temps bi muy dund ci àddina da ko war di bàyyi xel bu baax. dafa am benn xakim bu mag bu ñu misaal lu am solo ci àddina nee na saa yoo gisee gaal gi di daw ci kaw ndox mi
sa xol du rëcc doo tiit doo jaaxle waaye boo gisee ndox mi ci biir gaal gi da nga tàmbalee tiit da nga jaaxle parce que gaal gaa gi ndaw ci biir ndox mi ñu dem ba yàgg nga gis ndox mi ci biir gaal gi da nga ne da nga commencé tiit de da nga jaaxle da nga jàq da nga tiit nee na day noonu la adduna mel mooy nekkal ci biir addina waaye bu jël adduna mukk def ko sa biir xol من الطبيعي أن ترى السفينة في الماء لكن من الخطر أن ترى الماء في السفينة فكن أنت في قلب الدنيا ولا تكن الدنيا في قلبك نينا بوجل أدنى مك ديكو دف سبيل خول كون يوم ميغا خامني يالا دلا ديمبلي waxtu wi ngay dund sa temps bi romb fexeel ba jeexal ko ci loo xam ne lu am solo lay doon ndax bu ëllëgee mu mën laa jëriñ mbokk yi ñaareel tomb bi mooy al waqtu fil mansuur wal islaami wal qarbi islam ak occident bi ku ci la ci ñoom ana nan nga gisee temps occident bi day xam na ne waxtu moom temps moom xam na ne am na njëriñ lool ndax jëfandikoo na ko ndax jamono bi nga xam ne ñun ñoo ngi développé sunu jamono boobu sunuy waxambaane ñoo ngi toog ci garab yi ak gaaraam palaas yi di xaar nekk fa des heures rek bu jeex beneen ñëwaat kon occident bi moom xam na waxtu waaye it xamin bu gàtt nag waaye teewul xam na ko moo waral ñu def li ñuy wax leemal buuf nga xam ne boo liggéey ba wàcc yow tàyyi ngaa dem sa kër da ngay gaawantu rek ba mën a dellu sa barabu liggéeyukaay ñu defar lu mel ne fast food nga xam ne da ngay lekk gu gaaw gu tàng delluwaat sa barabu liggéeyukaay loolu lépp nag dañ ko def ngir bañ rey seen temps bañ a sànku seen temps ci loo xam ne du leen may xaalis nga xam ne ñoom waxtu ñu ngi ko xamee rek ci koo xam ne dafa mar soxla ndox buñ ko joxee ndox noonu muy gaawantoo di naan ñoom noonu rek nañ gisee temps ñoom dañoo jàpp ne waxtu moom mooy sa rësul maal mooy sa capital soo ko joxewul rek mënoo am addina mënoo am dunduk addina soo ko joxewul mënoo am xaalis ñoom noonu nañ gisee waxtu waaye nag islam moom gis-gisam weesu na foofu islam moom dafa gis ne waxtu temps dafa am njëriñ sa temps bi danga koy jënd ko àllaaxira waxtu dañ koy jël investir ko pour nga mën a am àllaaxira wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia wa axsin kama axsana allahu ilayk islam moom noonu la gisee temps kon foofu yi lañuy dugg ci albuxdu alzamani walmardi fi tafaaulin ma maana al waxtu ñoom ñaar différence bi am ci ñoom ci wàllum temps ci côté matière ak ci côté soriwaay occident bi moom dafa defe ne lépp fii la yam muy addina ñoom seen nasar dafa xaw a gàtt seen bët dafa xaw a pat benn bët nañu gisee seen njëriñ lépp mooy li nga xam ne dafa teew ñu jële ko ci addina rek jàpp ne ne moom lépp bu ëllëgee fii la yem ñoom seen gis-gis dafa xaw a gàtt waaye nag islam moom gis-gisam dafa sori lool dafa jàpp ne yëf yi moom yemul fii du addina dafa jàpp ne addina moom ay tool la waaye ngóob ma moom fële la waaye simaar ba fële nañ koy dagge mooy ëllëg yawmal xiyaam ñoom nag seen gis-gis dafa gàtt foog nañ ne lépp adduna la yem ya'lamuuna zaahiran min alxayaati dunya wa hum an al-aaxirati hum gaafiluun bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooñu day mooy ñu gàtt xel daal dina ki am xel nag mooy ki nga xam ne njëriñu addunaam fexe na ba jëfandikoo ko ngir àllaaxiraam temps bi muy dund fexe na ba jëfandikoo ko pour mu mën a am àllaaxiraam alkayisu man daana nafsahu wa amila lima baada al mawt
والعاجز أن نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. الله أكبر. mbokk yi ñi nga xam ne dañuy sànq seen temps di ko jeexal ci loo xam ne dara amu ci njëriñ, loolu tax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal da ñoom kat dañoo dugg àll boo xam ne aw ñaay la bëri dëgg lool, waaye ba ñu fa duggee am na ay dëgg yoo xam ne da leen faa jam te mënuñu faa génn. ñooñu kat mooy ñan? mooy jaamukatu xaalis yi. taxisa abdun dinaarin wa dirham wa taisha wa tankas. kon ñoom lahum xulubun laa yafqahuna biha, am nañ ay xol waaye duñu ci xalaat mukk. lahum ayunun laa yubsiruna biha, am na ñuy bët naam mais duñ ca gis bu gàtt lañ ca am muy addina rek. waaye lahum azanun laa yasmauna biha, am na ñuy nopp waaye déggun gu gàtt. ulaika kal an'am bal hum adallu, dañoo mel ne ay xare ki béye ki nag rek, waaye ñoo yées sax ay xare ki béye ki nag, ndax ñooñu yàlla joxu leen xel. allahu akbar. mbokk yi sayidina aliyu karamallahu wajahu dadaa wax ne day addina lépp ñetti fan la, mooy bis bi la weesu ak bis bi ñëwagul ak bis bi nga nekk. bis bi nga xam ne moo la weesu nee na mënoo fexe ba mu dellu siwaat ci yow ci addina, waaye it bis bi ñëwagul xamoo ba xam ndax danga ko fekkim ndit. mu ne benn bis rek nga am ci addina mooy bis bi nga nekk. kon ngallaawaay góorgóorlu ci, bul sànq sa temps bu ko jeexal. nee na saa boo xëyee jàppal na yow tey rek la yàlla nar a faat tey. loolu day ku ko def sa temps doo ko sànq mukk. daal dina nag amul kenn ku mën a garanté ne suba dana la fekk, waaye it amul kenn ku mën a dellusiwaat démb ak li muy jege. kon yow benn fan nga am mooy bi nga nekk. loolu la imaam Aliyu wax addunya thalathatu ayyamun yawmun mada laysa laka minhu shay'un wa yawmun mada. kon ngallaawaay temps bi nga xam ne moom nañuy dund ngallaawaay nañ ko jeexal ci lu baax, ndax kat comme que ñi nga xam ne ñoo faat dugg ci bàmmeel ku leen fëggoon ci bàmmeel lañ gën a bëgg mooy ñu ñëwaat addina. donc benn cinquante lañ ci am rek ngir def ci lu baax delluwaat seen bàmmeel moo leen gënal. kon nga la waay yow mi nga xam ne alarba yaa ngi la fay fekk, dimanche yi di la fekk, ajjuma yi di la fekk, màggal yi di la fekk, tabaski yi di la fekk, lépp sa dund gi boo ko résumé lépp mënoo ci wax ne lii laa ci def waa lii ba kañ. mbokk yi xam naa kon foofu nañu wàcc sunu kaddu ba yeneen jotaay yi di ñëwaat incha allahu taala danañ àggale la cay topp.